ndax Siteu. den yi jóge fa sori di ñëw. Siteu mooy dugal ci xàmb yi den sang. waaw Sa Thiès sama wëlëre la. moom Sa Thiès. waaw waaye tegagul ci yoon wi de. Sa Thiès tegagul ci yoon wi. déedéet Niang bu Ndaw. dafa am sëriñ bi ànd ak moom bu may dégg. dëgg la. mu naan Niang bu Ndaw bi mu débuté. ba ni mu déggee daal may ànd ak moom. waxul dëgg. mbër yi nañu wattandiku wor. waaw dëgg la. jéen. li may wax nëbb ma ko. mu ci guddi gu bët setagul. Diène Kairé. la ilaha illallah. jéen tàmbaleem ba fi mu déggee daal kilifa gu mag gi ma la tuddal. dëgg la muy Alaaji Biram Juuf Jilaas. moo daan bàyyi koo Jilaas. ñëw Medina ngemb jéen yóbbu ko. waaw xam nga lu ko mayoon lool ci moom. yaram ak tegginam. sunu mbokk internet yi ñuy bàyyi xel à travers Actu People nuyu na leen bu baax di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu ko faral di leen ko defalee di leen toppal kilifa yi ñi nga xam ne dimbali jaamu yàlla yi rek ñoo leen tax a jóg tey ñu ñëw seet si jëmm joo xam ne boo jàkkaarloo ak moom xam ne ku yàlla teddal la muy Serigne Mbacke Djilass Serigne Mbacke ñu war a waxtaan ak moom tey li nga xamante ni moom mooy yittee jamono ji Serigne Mbacke koo xam ne li muy wax ci làmb lépp loo xam ne mos na koo wax ci làmb rek nit ñi teg nañ seen bët Serigne Mbacke ñu war a waxtaan ak moom diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy waa bitim réew mooy Modou yi ñu yëngutu bëgg soxla ay wàllum papier Serigne Mbacke bëgg naa ñu waxtaan ci combat yi nga xam ne dund na nekk suñu kanam bala ñuy wax dara rek di xóotal ñu bàyyi kilifa gi mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan ñu soog a dugg ci waxtaan yi Cheikh bi ñoo ngi lay nuyu di la ziare. bisimilah barke borom Tuubaa. salaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi nuyu mbokki Sénégal yëpp di nuyu bu baax a baax waa bitim réew di leen ziar bu baax a baax waaye di jiital ci nuyoo bi kenn ci man di sama wayjur di sama xalifa di sama sëriñ muy Salmakoor Alaaji Biram Juuf Jilaas président tous les saltigués de Sénégal maa ngi koy nuyu bu baax a baax di jël nuyoo Sénégal bi yëpp di ko teg ci loxoom ndax nu ma mel tey ba àdduna sépp di ma bàyyi xel yàlla ak jàmmam la maa ngi koy ñaanal suñu borom taxawu ko doole ko sàmm mu njaboot gi nekk Jilaas yëpp maa ngi nuyu waa Yaraax bu baax fii nga ma fekk mën naa di sama 16 ma am fi ay wëlëre yoo xamante ne aw ma seen fay ci benn côté dëgg la waaye maa ngi nuyu tous les régions Sénégal yëpp bàyyiwuma kenn loolu bi am na solo bu baax a baax mais fi ma bëgg ñu commencé waxtaan yi mooy sa secret ak waa bitim réew Cheikh bi waa bitim réew yu bëri jox la bopp lan mooy secret bi waaw dañuy santaat yàlla rek secret bi ci njëkk daal mooy jub waaw ndax nit ki la wóolu musulaa gis yëkkati réewam yónnee la ko wala Western Union wala Wave am na yaakaar ci yow dëgg la la cay secret nag mooy liggéeyal ko li mu bëgg tey ñaan suñu borom nangu ko dëgg la ndax ginnaaw ba métier mi ñu nekk ñu am ci liñ ci war a am yëpp dogal bi ci suñu borom lay bàyyi ko waaye dëgg la waaw suñu secret ñoom daal mooy jub maa ngi profité di leen nuyu bu baax di santaat waa côté boobu yëpp di leen gërëm ba ci yére bi ma sol day na ci seede soxna su nekk ba Italie moom ma ko yónnee woon dëgg la ndeysaan am na ci yoo xamante ne sax laalaguma ko kon loolu sant yàlla la wallaay doon na sant di nuyu bu baax sama benn jour bu baax ci man boo xam ne guddi yi ñu toll dañ ko opéré ci genou bi maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax waaw sa diggante ak jour yi danañ ci ñëw waaw dadul yàlla may tudd tur rek ndax Sénégal moo xaw a doy wallaay waaye man daal li ma doon faral di wax mooy seen ambassadeur la te nouvelle yi may jot ci ñoom nag bari na ñu jub ci ay combat yu ne suñu kanam fi ñu koy commencé diggante Eumeu Sène ak Franc combat boobu la ñu si may waaw lamb de moom ñu ci bari sax dañoo jàpp ne côté boobu laa féete waaw gaa yu bëri de lamb lañ la féetalee moom waaw ñu ci bari jàpp nañ ni jëmmi lamb laa gën a man waaye moo gën a néew ci li may def moom lamb laa ilaaha illallah day mel ni nag maa ngi santaat Alaaji Biram Juuf Jilaas ndax def na ci man loo xam ne wet goo ma uppee rek jàpp ne foofu laa gën a mën a waaw akbar fu ñu uppee nga booy waaw te du ma ko doxee du ma ko waxee nag laa ilaaha illallah waaye lamb yi suñu kanam surprise yi dina ci bari lool ci combat yi di ñëw ñu ci bari nag ñu ngi takk seen rajo di wax Serigne Mbacke gi wax de waaye nañ ci teey bu baax a baax laa ilaaha illallah waaye dinañ ci gis nag luñ ci mës a gis waaw waaw akbar waaw dina bari secret lool dina bari ay surprise it gannaaw Eumeu Sène Franc bëgg naa ñu wax ci Boy Niang ak Reug Reug
muy coow lu bëri judd ci. combat boobu Serigne Mbacke. combat boobu la ñu ci may Boy Niang rek moom. combat boobu féete na boor. féete na boor. waaw da ci am benn mbër moo xamante ni nag dañoo amoon ay jafe-jafe. laa ilaaha illallaah yaa mbër mi. waaw ci digganteem ak Balla Gaye. Allahu akbar. ba ñuy bëri. moo tax sañu ma cee wax. laa ilaaha illallaah. xam na li ma koy wax xam naa li ma koy wax. waaye combat boobu moom féete na boor moom. féete na boor. waaw. Allahu akbar. ba sa diggante ak mbër yi sëñ Mbacke lan la. waaw mooy nangoo sonn ci bés. sama waxi dem mooy sama waxi tey. mbër mu ma ci engagé. na nga dugal sa bopp ni man du ma liggéeyee combat Dakar. dëgg la. combat du ma ko liggéeyee Dakar. doo liggéeyee combat Dakar. du ma liggéeyee combat Dakar. dëgg la. man combat Jilaas laa koy liggéeyee. ci wetu Alaaji Biram Diouf Jilaas. dëgg la. bu desee ñetti fan laay ñëw. te bala maa ñëw ndam li dama koy téye sama loxo. Allahu akbar. bu ànd ak dogalub suñu borom. laa ilaaha illallaah. moo tax làmb du ma ko caaxaane. Allahu akbar. ah bokkuma ak nag ñuy toog di dugg ci bés bu ñu leen wowut. man fulla jooju sama baay def na ko ci man. walaay dëgg la. mooy bis boo ma doyul du ma ci dugg. Allahu akbar. waaye bis bu ma waaj ba jógee Jilaas ñëw Ndakaaru. seeni supporter bu leen neexee mbayaar. laa ilaaha illallaah. sant ma ko kenn nag waaye waxin la. waxin la. waaw. laa ilaaha illallaah. lamb daal moom boo ko préparé Dakar. Jilaas rek. lamb du yëfi Ndakaaru. dëgg la. zibilé bi mooy Ndakaaru mais lamb ji du Ndakaaru. Ndakaaru la ñuy zibilé mais duñ ko bëree Ndakaaru. Ndakaaru la ñuy zibilé mais kenn du ko bëree Ndakaaru. Allahu akbar sëñ bi dégg naa fi nga waxee bu baax. man lamb àll bi rek. Allahu akbar. su ma takkoon nag ba dem Jilaas. yow mbër mi nekkal ci li nga war a nekk rek. laa ilaaha illallaah. waaye bu ma waajaatee ba ñëw Ndakaaru. dañuy reer bu neex. macha allah. waaw. lamb du yëfi Dakar. lamb du yëfi Dakar. jërëjëf Serigne Mbacke Djilass mu ngi noonu képp koo xamante ne bi yittewoo ko rek numéro baa ngi noonu ci baaru écran bi di affiché. moom mooy 77 397 51 14. Cheikh bi bëgg naa ñu wax sa diggante ak waa Sénégal. ndax nit ñi fu ne la ñuy jugee ko di ñëw di seet Cheikh bi te wutaloo ko heure. guddeeg bëccëg suba ak ngoon. sa secret maanaam lu may wax chaque jour secret bi lan la sa diggante ak nit ñi nga xamante ne bi ñoo nekk Sénégal. waaw secret bi du leen dul yërëm doomu aadama yi. dëgg la. te ñii la woon ginnaaw kenn ku ci dëkkoon micro mën na la cee jox seede. walaay dëgg la yërmande. mën naa xëy suba ba ngoon du ma lekk dërëmu nit. Allahu akbar. te la ma koy liggéeyal xam naa lan mooy valeur bi. rus naa it nit am yaakaar ci man ñëw ma koy rejeté. moo tax sama liggéey bi ma nekk wutalu ma ko heure wutalu ma ko waxtu. walaay dëgg la. solo lu ma ko it mbubu comme ni mu xewee ci réew mi léegi. noo ma fekk rek mën naa laa liggéeyale noonu. walaay dëgg la. Allahu akbar. moo tax fu ne la ma nit di wooye waaye nag yaakaar gi yëpp delloo naa ko suñu borom. waaye cant gi ak ngërëm gi maa ngi koy jox Alaaji Biram Diouf Jilaas. walaay dëgg la. ndax dafa fekk fa dara nekkul mu def fa dara. muy sama jëmm ji. Allahu akbar. moo tax it. maa ngi ñaan yàlla. mbooleem ku aajoom ndar dafa fajoo ci man. bu mu dégganteeg man mukk. amiin yaa rabbal aalamiin. dossier boobu jëbal naa ko suñu borom. laa ilaaha illallaah. kon damay am yaqin ni. mboolem ku dégganteeg man rek sa aajo ndar naa fajoo ci man. waaw sa digganteeg ak sa papa. ba fooy wax moom nga koy tijjee. fu ñu la dëkkee micro. sant ak ñaan moom ngay commencé ci moom lan mooy secret bi sa digganteeg moom. waa sama wajur woowu day kenn ci man. ndax damaa nëbbul daraam. Allahu akbar. jël lu bari ci jëmmam jox ma. dëgg la. Ndakaaru gi ñu nekk. milieu bu ko gën a yéeme amul. walaay dëgg la. kon su ma joxañee ma ñëw fi rek lim def ci man war naa koo xam. walaay dëgg la Ndakaaru dafa doy waar de. te jëmm la joo xamante ni émission baa ngi daw. waaye ku ko dégg dina xam ne kilifa laay wax. walaay dëgg la. xam nga saltige lu muy signifié ci àddina. boo xamee dayo bi ñu ne la kii mooy seen président. war nga xam ne yow doo ko ndaw. Allahu akbar. laa ilaaha illallaah. ñaan rek laa mën sama digganteeg moom. tey sàkku àdduna sépp ñaanal ma. te yéene ji ma bëgg ci moom. suñu borom defal ma ko. amiin yaa rabbal aalamiin. waaw. kilifa gi. bëgg naa ñu wax sa diggante ak joueurs yi. rawatina joueurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew. dégg naa lu bare yaa ngi am ay jàpp ay taxandool yoo xam ne yaa ngi leen koy taxaw. ci seen carrière. sa diggante ak joueurs yi lan la. waaw dañ ciy santaat yàlla rek. parce que suñu borom dogal na waxtu wi tembe maa ngi cee ñett ñoo xam ne. ay
ay centre lañ ubbi ay centre de formation. ay centre de formation yu mag laa ilaha illallah. ñu ngi ciy jëflante yu am solo ba ci kii ma njëkk a tijjee nuyu ko muy sama jour boobu dëgg la. te suñ borom dogal mu nekk ci xat-xati tànk buy metti terale na ma côté bu ne ay dëgg la. te jàpp naa ne Sénégal doful yeewu na ci côté boo xamante ne soo ko naxaatee doo ko nax suba wallaay dëgg la. teraanga yi ñu séq nag yàlla na jëm kanam amiin yaa rabbal alamin. te ñooñu may woo ñëpp duma xam ku ma booleeg ñoom Allahu akbar. ndax sama liggéey ci football ci nawetaan la bàyyi ko équipe nawetaan yi. may fekk équipe bu dara nekkul ma jël ko en charge laa ilaha lekk nañ ci sama xaalis ba tàyyi nag waaw Allahu akbar. te it ci méthode boobu laa mës a fàttalikoo fu mu fayantoog doomu aadama ci nawetaan. ci nawetaan ñaanatuma ko yàlla Allahu akbar. mooy ma engagé la nga war maa fay man la téel ba nawetaan bi jeex nga wëlbatiku nawetaan bi jeex nga lekk sama xaalis boo lekk ba ma lay woo doo ma jël laa ilaha illallah. sa année prochaine ñëw ma teg la ci yoon waaw waaye loolu maa ngi koy jégalu suñu borom baax a baax a baax bëgg naa ñu wax ci wàllum rab. ndax rab dafa nekk loo xamante ne bii dafay daaneel ñu bëree bëri si jamono ji. kilifa gi ñu dégg ne yow fajum rab yaa ci aay. képp ku yor rab ba ñëw maanaam da nga koy seppi ba mu set sànni fële. sa diggante ak ñi yor rab. waaw côté boobu nga wax sax sawar naa ci lool. ndax jotaay bee xat rek mais bari na lu ma ci mën a leeral. dëgg la muy sëriñ yu bëri loo xam ne dañ koy daw faj rab. muy mbir mu diis. waaw waaye mbir mu mën a yàq jamonoy doomu aadama. Allahu akbar. waaye dëgg la. ndax niveau bi mu lay yóbbu. sa kattan àggu fa. laa ilaha illallah. ma limal la yii. rab tax na nit jaratul dara ci dëkk. moom rab. rab xaawi na suturas nit. Allahu akbar. rab tax na ñu teg nit tuuma goo xamante ni. àddinaam day yàqu ba faw. laa te ilaha. loolu lépp jëmmi rab moo koy waral. Allahu akbar. ba xam ne rab dina la xiir ci naan sàngara. moom rab. rab dina la xiir ci tux yàmba. laa ilaha illallah. nekk naa jilaas am ku rab jàppoon ba maa ngi jéggalu Sénégal gi yépp ci kàddu gi. saa bu ko dikkalee rek ci waajuram jigéen la koy xiir. laa ilaha illallah. ngir mu sëy ak moom. Allahu akbar. niveau boobu doomu aadama attunu ko. wallaay dëgg la. te saa bu dellusiwaatee day laajte ba xam ndax kii moom la wala déet. laa ilaha illallah. waaye it niveau bi ko gën a may doole. mooy tuurum deret gu bari gi ci réew mi. tuur deret gu bëri gi. sëriñ si nga xamante ne deret rek la ñuy liggéeyee. laa ilaha illallah. ñoo yokk niveau bi ci biir réew mi. laa ilaha illallah. ndax lépp looy neexal rek amoo ci moom solution. ndax tey bu ma dikkee di faju rab mu leer ma ni deret ji bu ma ko tuuralee dina may nit ki une semaine. waaye une semaine boobu bu jàllee niveau am gën a yéeg yaa ngi koy yokk coono. laa ilaha illallah. te liñ ci gën a aay mooy andil ma xar andil ma bëy. waaw andil ma ginaar. gaa nañ ci tuur deret lool sax. te niveau boobu muy yokku day sànq doomu aadama bi. moo tax maa ngi leen di ñaan ngir yàlla ak yonent bi lépp loo maîtriser wu teej. te mboolem kuy liggéey looti dem ci sëriñ ñu lay laaj yii xar wala ginaar wala bëy. soo amee ndimbalu yàlla di nga ko fa wàcc te xam ne kii li mu lay laaj ci boppam la ko jëme. laa ilaha illallah. rab moom ñu ngi ciy sant bu baax. dëgg la. te ñu ngi ciy jëflanteel bu ñu ci déggee. dinañ xam ne ñu ngi ciy sant bu baax. dëgg la. waaye sant gi ngërëm gi yëpp ñu ngi koy delloo El Hadj Birame Diouf Djilass. Allahu akbar. bu ñu dugg ci wàllu làmb ji. muy combat yu mag yoo xamante ne bii war nañu cee jëm. combat yi yaakaar naa indi na coow Cheikh bi de. fi ñu koy commencé mooy diggante Zarko ak Sa Thiès. combat bu bëri coow bëri tension. Zarko Sa Thiès Serigne Mbacke Djilass lan la ci gis. waaw Sa Thiès sama wëlëre la. moom Sa Thiès. waaw ndax jarbaatam laa xam fàllu. mooy ki koy toogal cummikaay. dëgg la. waaye tegagul ci yoon wi de. Sa Thiès tegoogul ci yoon wi. déedéet sëñu maa wax safaan nag. dëgg la. ndax am naa lien. ak kenn ci seen waa kër. dëgg la. fan sa club bu jigéen ñi nga xamante ne moo jiite fan sa club Balla Gaye sama wëlëre la muy tànn jay na ba. dëgg la. su ma déggee dina xam li may wax. sëñ bi làmb dama kaa teel tarbiyu. laa ilaha illallah. combat Tapha Tine Balla Gaye. buñ ma engagé kër tànn jay na ba laa dal. laa ilaha illallah. mooy kër gi dend ak kër Balla Gaye. te boobu samay at ñëw na. Allahu akbar. waaye Double Less yal na ko yàlla fay xolam ci njabootam. amiin yaa rabbal aalamiin. amiin naka xam fu yëf nekk. waaye Sa Thiès na jógaat bu baax. Sa Thiès na jugaat bu baax. combat bu doon suba moomu ko.
la ilaha illallah. foofu laay seen yam nag ndax sañu maa wax safaan. dëgg la. ay jëkkoogul la. jéegoogul déedéet. dëgg la. bu ñu jógee ci Sa Thiès Balla Gaye dañuy dem ba Sa Thiès Zarko dañuy dem ci Balla Gaye Siteu. di combat boo xamante ni moom it bëri na coow loolu yëngal na dëkk bi. Balla Gaye ak Siteu sëñ Mbacke lan la combat bi taxawee jamono ji. waaw Balla Gaye ak Siteu de ba tey li ma la waxoon laa lay waxaat rek. am na côté bu mu féete de. la ilaha illallah. waaye ndam suñu borom daa dogal. ñaari mbër yooyu yëpp seq naa ñoom ay teraanga. dëgg la. ndax Siteu. moog paa bi kenn lañ. dëgg la. ndax koo xam daan ñëw ci kër. def boppam taalibe. dem ba gan yi jóge fa sori di ñëw. Siteu moo leen dugal ci xàmb yi den sang. la ilaha illallah. lim am ñu jomb ko de. dëgg la. waaye Balla am na bés nag. Balla am na bés. am na bés. la ilaha illallah. ah Siteu it maa ngi koy nuyu bu baax. foofu laa seen yam daal. ci sëñ Mbacke Balla am na gis. Allahu akbar. bu ñu jógee koo ci boobu dañuy dal ci Pokola ak ki nga xamante ne bii moom mooy Diène Kairé. di combat boo xamante ne bii néew na sëriñ yu ci ñemee wax. Pokola Diène Kairé naka la tëddee. waaw dugal nga ma fa am solo. li ma ci tijjee. mooy mbër yi nañu wattandiku wor. nañu wattandiku wor. waaw. daa ilaaha mbaa da nga ciy gis wor kat. nañu wattandiku wor. dëgg la. Diène. li may wax nëbb ma ko. mu ci guddi gu ba setagul. Diène Kairé. la ilaha illallah. Diène tàmbaleem ba fi mu dégg daali. kilifa gu mag gi ma la tuddal. dëgg la muy Alaaji Biram Juuf Jilaas. moo daan bàyyi koo Jilaas. ñëw Medina ngemb Diène yóbbu ko. waaw am lu ko mayoon lool ci moom. yaram ak tegginam. la ilaha waaye illallah. lu sotti am borom. walaay dëgg la. bu mu déggee daali. aw ci yoonu boppam. gis nañ Diène ma woon ak Diène mi. waaw am na différence de. Diène ma nga xamoon ak Diène mi léegi am na différence. am na bés. la ilaha illallah. ñeewantal naa ko trop nag. Allahu akbar. waaye Pokola ko jekku. Allahu akbar. Pokola moo jekku. Pokola ko jekku. Allahu akbar. Cheikh bi fi nga duggee léegi foofu laa ci bëgg am lu ma ci yokk. ci mbër yi nañ bàyyi wor. ndax dañuy gis mbër yu bëri dañuy ànd ak ñoo xam ne ñoom ñoo leen di teete di leen teete bañ dem ba ca kaw. am ñeneen ñu ñëw foqati ko ci seen loxo. waaw xam nga Niang bu Ndaw. dafa am sëriñ bi ànd ak moom bu may dégg. dëgg la. mu naan Niang bu Ndaw bi mu débuté. ba ni mu dégg daal may ànd ak moom. waxul dëgg. la ilaha illallah. mbër fan lay débuté du ci mbapat. waaw mbapat lay débuté de. Niang bu Ndaw daan jóge Ndakaaru. ñëw Jilaas ci kër gi. paa bi njamb ko. yëkkati paas jox ko. Allahu akbar. mu dem jëli mbapat Fimela. wala Diofior. wala faneen ak faneen. ñëw paa bi ne ko soxlaa lu ma dara. fexe la nekk mbër rek. la ilaha illallah. ci mbër yi. waaye bi lépp teewee. dina ngay dégg mu naan sama doom la. ci mbër yi ñoo doy waar. mbëri Ndakaaru yi. nan tey ci sëriñi Ndakaaru yi. Allahu akbar. mbëri Ndakaaru yi caaxaan. ak wuti ci ñoom ay tur. ci lañ nekk. waaye man ku ci dajeeg man ci arène nationale bii. nga xam ne du ma xale kenn. la ilaha illallah. sëñ Mbacke. طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع